jéggal ki leen ma puudar bi ëppati na de alliance yi puudar ba ëppati na oui ma s'il vous plaît am ngeen 2 minutes seen temps ma ñëwatee ngeen ci li gën a fës ci xibaar yi alliance yi merci beaucoup xaaral ma génnee document bi naata banana araca gugun kungu araca gegen kangat nguyaayoon xalay acati leen voilà c'est bon. Bon bokk na ci li gën a fes ma ne gone yooyu nekkoon ci concours général ba muy lauréat ya di Ahmadou Bachir Touré ak Zeynab Ben Diène Samb le président waxoon na leen bu may demaat sama wajaas bi di ñëw ñooy ànd def na ko nee na leen yomb ca avion présidentiel ba wuteeg ñoom si ñu ciy ñaax bépp ndaw bu nekk toll ci njàng na jàpp bu dëgër te fonk njàngam te bañ ko yemale lenn te moytu foo ak caaxaan ndax ñëpp mën ñoo doon ay lauréat ñëpp mën ñoo ànd ak président de la république waaye ñëpp mën nañoo nekk ay kàngam ci lii nga xam ne si mooy wàllum njàng ba tax ñu ba ñu mën a àndandoo ñu ñëpp defar suñu Sénégal suqali suñu réew leçon de morale nañ fonkaan njàng bi gis na résultat naa ngi yow. Deuxième bi chose ministère de l'éducation nationale ak ministère des forces armées waaye yéen ñoom luñ bëgg sous l'autorité du Premier ministre, annonce la création des lycées Nations Armées pour la qualité et l'équité. Loolu moom jàmbat tawfeex la loolu nag mën nañ ci dégg ne pour ñoŋal encore une fois éducation nationale fexe ba def ci li nga xam si mooy les valeurs patriotisme le travail don de soi la cohésion nationale la rigueur discipline civisme mu nekk ay défis yoo xam dañ koy relever lu ñu mën a sol ci deretu sénégalais yi doomi sénégalais yi mu nekk lu dox ci leen surtout le patriotisme don de soi ak civisme citoyenneté maanaam lycée yi ñu bëgg a taxawal yu bees façon lycée yu bees ci modèle bi ñu bëgg a créer maanaam moom la ñuy gis ci chinois yi di ko gis ci japonais yi nga xam ne seen réew da leen di gën a lépp le patrie avant toute autre chose donc loolu dañ koy encourager ba léegi ñu ngi ci li nga xam ne si moom la ñuy gis di en marche projet bi li ñu promettre ñu ci doon gis suñu bopp ñu ngi gis ne ñu ngi koy taxawal benn par benn bravo à vous. bokk na ci tamit li gën a fës li nga xam ne si mooy ancien ambassadeur de l'État Palestine au Sénégal di nekk tamit actuel ambassadeur ak observateur permanent de la Palestine auprès de l'UNESCO kàddu seede yu rafet yi mu def ci président Ousmane Sonko di wane nag nit ku courageux la koo xam ne si ne vraiment soutien bu mu defal Palestine wane na ne nit ki li muy diwoo li ngay diwoo da nga koy ñëru mooy wax ne c'est une première fois de l'histoire ci Sénégal ak premier ministre jël position bu très honorable position bu extraordinaire publiquement dans ci rassemblement populaire pour soutenir benn cause palestinienne te loolu mu ngi koy saluer mu ngi nekk di ko di wane na Ousmane Sonko c'est un homme courageux ku noble la leader boo xam ne bu am engagement la te tamit ku xam ne loolu daj na ko agressé nañ ko façon bu ne torture nañ ko bu ndoxatal nañ ko xaj nañ ko lu ne taxul teewul mu bàyyi fi mu jàppoon fa la jàpp maanaam te loolu mooy lëkk sëñ ku baax ko doon wax rek waaw nit moom say kàddu démb ak say jëfi tey bu ñu waroowul rek ku jar a jàpp nga te la mu ñu digoon ci la loola nekk maanaam tey jii ba léegi may wax yi mu ngi continuer di bañ ba tey moom président Ousmane Sonko jërëjëf PM. bokkaat na ci li gën a fës ci xibaar yi yor bind ko muy le directeur El Hadji Malick Gaye yi nga xam ne fii ni jël na agence bii di AGETEP di agence lan sax agence am na agence ñu tudd ci de fàtte naa ko de xaw ma lan am na lu ñu def ba ne te entreprise xaw ma lan peuple xaw ma naka agence bi daal loo xam ne agence bi El Hadji Malick Gaye mujj na ko def famille ndax cousin yaa cousine jabar bi yaay yaa jarbaat yi
oncle ya ak dëkkandoo yi ñëpp a nga ciy liggéey ba pare plus de 500 millions mu détourné ko 500 millions yoo xam dinañ ko ci compte AGETEP di dugg ci ay projet am ay liggéeyam ay pèlerinage ak ay nangam ak i nangam ay tour de famille yu amul benn rapport ak liggéeyu AGETEP loolu ñu ngi ñaan gouvernement bi mu toppal ñu ko kuccalal ñu ko bu baax a baax mu delloo ñu suñu alal donc tey jii woo nañ député yi waaw les députés sont convoqués en séance plénière ce lundi 10 heures fii may wax ak yéen ña nga ca yëf ya ña nga cay def ak di ndekk nangam ak nangam pour examiner lii di projet de loi numéro 11 2024 portant révision de la constitution voilà beneen bi ci gën a fësaat mooy sëñ Modou Bousso Diagne xam ngeen ko maanaam boobu nga xam ne man mosuma def ak moom nenn tey jii danañ ko déglu enquêteur danañ ko déglu ci plainte bi nga xam ne Cheikh Omar Diagne def na ko jëmale ko ci moom nga xam ne saaga yu bon li mu doon wax ci kawam moom lañ koy war a tey jii mu taxaw devant les enquêteurs pour tontu ci tey tamit installation des gouverneurs dans 9 régions du Sénégal 9 gouverneurs installé nañ leen mardi 27 août au samedi 31 août le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, le général Jean-Baptiste Tine, a présidé les cérémonies d'installation des nouveaux gouverneurs dans 9 des 14 régions du Sénégal, à savoir Dakar, M. Ousmane Kane moo fi nekk, Thiès, M. Sayer Ndaw, Fatick, Madame Ngone Cissé, Sédhiou, M. Diadja Dia, Kolda, M. Moustapha Ndiaye, Kaffrine, M. Moustapha Diaw, Kaolack, M. Mouhamadou Mokhtar Wat, Matam, M. Saïd Dia, ak Saint-Louis, M. Al Hassan Sall ñii la donc comme ñu tëjee ko rek ak le président de la République monsieur Diomaye Faye nga xam ne yegg na fële ca journée ca Chine xam naa ne bind dina leen bind genre tontu leen xew xon kincang kong ankawoon pinking wax leen dëkk nekkam ca biir Chine waaw man dalal nañ ko dalal bu extraordinaire ndax li ko fi yóbbu ne c'est une visite pour participer à la 9e édition du forum sur la coopération Chine-Afrique fu ñu koy wax FOCAC nga xam ne tey jii président africain yépp nga fay défilé ña ngay jàllaa ñoo daal qui se tiendra nag le 4 la ba le 6 4 5 6 lay doon bi mu demee yeggee foofu accueilli nañ ko avec les honneurs par les autorités chinoises accompagné de représentants diplomatiques sénégalais basés à Chine ak yeneen personnalités voilà cette visite à l'invitation de son excellence monsieur Xi Jinping, président de la République populaire de Chine, vise à renforcer les relations d'amitié et de coopération entre Sénégal et Chine. loolu kese la suñu xaritoo suñu lëkkaloo suñu collaboration lañ gën a ñoŋoo moom daal diggante Chine ak Sénégal ñu ngi jaajëfal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu leen fàtte Ousseynou dem na de Assane na géré kër gi ba mu ñëwaat dégg ngeen de waaw góor pour yéen ñi bëgg a turubale rek ngeen xam ne Ousmane a fi ne